bismillahi rahmani rahim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni qawli taiban ilayka bi astaghfirullah al-azim wa atub ilayhi min sawahirin wa min khuyub saltu bi aqi wajhi llahi maghfiratan min jumlatil manahi tubtu lahu min jumlati as-saghayiri ma'al kabairi wa min damairi غافر ليغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني العلم وزدني علما وعملا وادبا وفهما ربي لكس في العلوم النافعة واجعل حياتي من سقاء مانعة بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد صلاة لا نهاية لها كما لا نهاية لكمالك وحد كماله حبيبك ألفا فداء من النار في مجمع النورين لشيخنا البكي la Bamba wax ca Majmahun Nurayni laay bëgg a way ngeen sant fi daarayni la Bamba wax ca Majmahun Nurayni laay bëgg a way ngeen sant fi daarayni ne am na waaju faatu woon bañ rob ko mu Nakir ak Nakiiru dikk fab ko jëmu ju neexu banni jaas dikkal leen mu Nakir ak Nakiiru daw ba sori leen mu ni ko man maa di malaakam julli ci ngeen ji yonnen tey sa leer ya jolli lang daa bari julli ci xayrul xalqi moo tax ñu bind ma fay say aq waajoo ameel bor su ñëwee ma fay ko teloo tawat fi xabur bi ma faj ko maa di sa ndimmal file maa lay wettili loo aaja wax ma ko moyet la ko file jële ko aljana ma ridwaani li feek baru yay dekki jëm jinaani keroo nga gis njool makk yéenay ànd tabbi ca aljana ya kër ya dend ngir dara jey julli juma ba noppi julli ca xayrul xalqi doora noppi Seex Bamba ne am na jigéen ju faatu woon bañ rob ko fekk mu defan ku laatu woon bañ ko robee mu Nakir ak Nakiiru ceen baat ba ak tànk ya mënta niiru waaye da julli ci ngeen ji yonnen ku dégg ba cëg ay junni moo ko soppon gaay xibaar ko Asanul Bisriyu ba mu tëddee ba guddi gis nabiyu mu ni ko yóbbu naa ko fil jinaani ngir la mu daa julli ci man day naani ma nga ca huurul hayni wal wildaani ci ndigalal buur yàlla ak ridwaani ngir li ma soppon ba bari julli ci man moo tax ma teel kooram mu julli leen ci man Seex Bamba ne am na keneen kuñ doon isaab bakkaar ya ëpp lool baraw ahlul kitaab fekk mu daa julli ci ngeen ji yonnen guddeeg ba cëg xolam ba mësta sàggan malaaka moome dellu ñëw dikkal leen ñu daldi daw bani melas ba sori leen mu daldi peese julli yaak bakkaar ya julli ya wat bakkaar ya ànd ak saar ya mu daldi koy ram mu wey jinaani ngir darajay julli alal hadnaani Seex Bamba ne am na ku rombuy xabru julli ci yonnen sànni yool bay xayru lu mat juróom ñaar fukki junni ciw nit malaaka yaa ngi leen di bugal ci ayat yoolub julleem ga ca rasulullahi moo ramu ñëpp doona laahi keroog la Jibril ñëw ni waaju julli ci ngeen ji yonnen fi juma suy julli limub juróom ñaar fukki junni foofa ci ay malaaka fay ko yool ya foofa malaaka yépp jox ko yooli julli ya ca booba bis mu daldi boole yool ya bépp bisub aljuma yàlla di ko fay loo xam ni moo ëpp bindeef yi ba mu doy so dee ci weeru koor du dem niiraana lu mën a def suy faatu we jinaana ngir darajay julli yu ànd ak koor ga ak darajay aljuma ànd ak ngóor ga ku julli ñaan yàlla ci nisfu Saabaan wala rajab guddi ga njool makka rañaan ñu ful sa julli ya limub malaaka ya ca asamaaw ak ya ca suuf ak rakka ya ñaaru jullit ñu saafo ante aljuma julli ci yonnen yàlla dootu leen duma taxalu naa fi ngir xibaari julli manee su ko jeexal ndemoonuy jalle lili la yàllay faye gaa yey julli ci ngeen ji yonnen fu ñu toog naa salli
ak ñay tabax juma di jullee jàkka ngir darajay xayrul wara njool makka juma yi Tuuba ba Madina ak Makka juma yi njaareem buqatun mubaraka waaju fa dem ngir yàlla ak yonen ba lii lañu koy faye ci barke Bamba ma wax la mbër yëfi liggéey juma ji maam Ceerno ak Seex Mustafa ak Alhaaji ci ndigalal Seex Bamba ak Rasuulu mi wàcce julli juróom ngir loolu ma dellu wax la lëf ca sun maam Ceerno nga xam ni kenn du moom ca boobe xarnu dellu la wax tey ci mbirum jumaa ji loo xam ne xaw na diggam ak Alhaaji dellu la wax lëf ci jumaa yi Tuuba la mu ni roog jumaa yi Makka booba maam sunu Ibrahima mooy meetar ba moo doon xalilullahi yor tiitar ba Isxaaqa Ismaahila yaari doom ya ñoo faw xaantal parenoor carrière ba jàngal ways yar faw Ibrahimu kon tey ngaroy maam Ceerno Ibrahimu maam sunu Ibrahima ndaamal daaru moo doon xalilullahi Ceerno waaru moo doon xalilullahi Ceerno waaru moo doon doonay maam sunu Ibrahima ci yoonu Bamba naani leen ca meew ma loola taxan Seex Bamba woo maam Ceerno ni ko nga fondu mag juma ja jarnu Bamba ko woo Njurbel ca Hamadam sasi ni ko demal Tuuba te bul fi dellu si maam Ceerno dal di ñëw ca Hamadam sasi rëddu ko fondu man ko dëruy mas-masi keroog la Bamba woolu Siidil Muxtaar ñu bokk ab jataay mu dolli ku guwaar ba ñu demee mu woolu Seex Balla Coro ak Seex Amdil Mustafa ñu defaru ba ñu demee mu woo Sëriñ Mbakke Buso ak Seex Masamba Mbakke ñaar ñi duñ pesu mu daldi woolu Sayxu Ibra Faali Seex Moodu Ndumbeek Sayxu Balla Faali ni leen na ñëpp fekk Ceerno Tuuba keroog guddi Gàmmu la ñëw nañ Tuuba Seex Bamba sant leen tabax jumaa ji ngir bañ a xiili xaala roy Alhaaji Seex Bamba sant leen tabax jumaa ji kenn bañ a xiili xaala roy Alhaaji Seex Ibra Faal mooy jëwriñam bis booba yi yaari Ibra yor jumaa yi Tuuba Seex yépp jox maam Ceerno seen idaaya jumaa ja mel ni jooja fii riwaaya moo tax ba seen doom ya di gas carrière ya yee doom di toj xeer ya di togg reer ya yee doom di ñëw Tuuba di yar seen doom ya Baay Faal ya ak waa Mbakke am nañ sët ya Seex yépp dal di wabbu fekk Ceerno jumaay Tuuba gaaya dal di borno diglul ma wax la bis ba sun maam Ceerno xëyee fa Daarul Muuti moo raw arno sëriñ ma marja boo nga jiite uk dëru sëriñ ma taar sambaay rakam moo taaru keroog bisub gaaw la diggiw Gàmmo niti fan ak juróom la Bambaay rammu Bamba ni ñay siyaara ak ñay julli ak ñay liggéey ku faatuma lay jalle benn fanub Gàmmo di yawmal jumu'a la Ceerno tambulib liggéey xat jama Alhaaji Mbakke Buso rëdd ponk ya mu juble xeb la makk ponki Makka ya Alhaaji Faadilu ak Sëriñ Masamba ñoo féete woo carrière ba ngir Seex Bamba gaawub keroog la Seyxu Fallu yonni Ahmadu Njaay binta ni duñ ko janni mu dem yëgal ko baay ba fii njaareema mu faf ko woo mu ñëw mu roof ko mbóot ma ba mu nuyoo bam laata wax ñu noddu julik timis Seex Bamba wey ni medd bam dellu see ni ko demal fa Tuuba yaay mu jël lépp fii ak tu booba keroog la Seex Faadilu del si Tuuba dellu ca carrière ba di yónnee reer ba am nañ fa ay weer mook Sëriñ Masamba ñooy roññi doj ci digalal Seex Bamba keroog guddi Gàmmu la sun maam Ceerno tàmbali roñ doj ya ngireeg defarnu maam Ceerno Faati am na Tuuba fukki weer di gasi pax di roññi doj di toji xeer ba xiili xaala je xewee ca mbir ya mu dem xibaar ko Bamba bàyyi mbër ya
ba xiili xaala jaxewe ca mbir ya mu dem xibaar ko Bamba bàyyi mbër ya daam ni ko kon tey wum nga lambi mbër ya yawmal xiyaam doo seen moroom ca kër ya tey wàcc na wàcce la ñibbil dëru man geddu na adduna leeñu waaru mbir ya ca xew ma ne su ko wayaale naa way lu tax réew mépp ñëw di yaale bisub tabaski bay ngelaw lu rëy la maam Cerno naa defaru leen laa xawla ngelaw lu rëy li la fi jaar ay wax la su ngeen ko déggoon xam ni mbir mu rëy la bisub keroog la takk dellu dëru ngir xiili xaala ja murit yay waaru ca moom sa sin sëriñ bu mag ba ñibbisi Tuuba seex ya sàqe ñag ba ci niti fan la Bamba geddu duniya ciw tam xarit alarba ngir yu bon yaa keroog la seex Bamba fanaan si Tuuba yal na nu dëkk ak moom keroog fa Tuuba amina amina ni leen amina ci daraja yal haaji ak Maamuna keroog la maam Cerno na sun jumaa ji min ci loxoy Seex Fallu may alhaaji Bamba ko jox saayir sa ak baatin ba te dana aj Makka siyaara Tayba moo di sunu jiw ci toolub lislaam ci Mbàkke ak Mbusoobe faw xanay maam ku weddi lii laaj ko Mamar Njaay fetto moo ma ko wax seere la mus la gantu moo tax mu toog loo Ceerno Faal fa Tuuba muy jiite waa bitong ba tey ba booba bis bu ñu yéenaa ne bitong bi tooy na maam Cerno am na kër yu toll noona ca jannatul firdawsi xilliina ngir la mu jëkk jëf te jëkk yéena man asafil islaami mooy hadiis ba danaa ko way firi ko ngeen xam yool ba lépp lu waay tàmbali fi lislaami yàlla di ful yool ya ilal qiyaami ku jëf ñu fay ko ku jëful ñu fay ko luy bëgg a wàññeeku boroomam ful ko wa fil hadisi man assa fil islami sunnatan wahidatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati wala yunqasu min ujurihim shay'an wasalaamu saxa min durrati nasihin babun bada li sayxi amdil mustafa rahimahullahu bi jaayil mustafa babun bada li sayxi amdil mustafa rahimahullahu bi jaayil mustafa su ngeen ma digloo tay ma dellu wax leen yeneen xibaar ci mustafa waaye diglu leen la sayxu amdil mustafa al makkiyu def ci ayam ngir mustafa al makkiyu gannaaw bu Seex Bamba ñëwee ca wam sasi mu def xalifa ba ca xaamana sasi la doora woo seex yëpp Tuuba ak doomi seex ya ngir jumaa ja Tuuba Seex Mustafa ci weeru koor la woote ca nasasin ñu wuy si kenn duute mu daldi yee salaat mbirum jumaa ji jiital ca Seex Masamba ak alhaaji ni leen na ngeen defoon ca sun maam Ceerno ngeen feddle tig la xasaay te jarnu ñu ni ko def nan la li Sayxu Bamba ngir yaay xalifa toom te yor nga yen ba seex yëpp yi xas murit yi daanu ñëpp di bis bisi di jooy ba kaanu mu sant leen ne leen na ngeen dem waaji ba bis ba may woote la géejumaa ji fukki fan ak ñaar nag ci weeru kore wa fi yawmi jumhatin la woolu fere ya bisub keroog palang bu antal përe noor jëkka kumaan yónnee ko Tuuba am noor Seex Masurang andi ko ànd ak layti jébbal ko amdil Mustafa lil bayti keroog la woo Alhaaji Mbàkke Buuso ak waa këram ñu mel ni géej guy duusu mu ñëw rëddaat ko konja jublu xebla mu yee salaat ndigal la woon ca xebla Alhaaji Faadiloog Sëriñ Basiiru ak Seex Masamba ñoo taxaw di teeru Seex am di sant yeewi leen ñu dellu mu dénk leen na ngeen juboo tey farlu aljuma jay mujj ci weeru kori wa la layti njaay dajale mboolem yéere ya nit ak juróom benn ca weeru kori wa lañ jëkk a gas paxe ya di soññi fere ya keroog bisub aljuma laati wóor na
yal nan ca julli ati at amina fukk ak juróom ñaar ci diggiw tabaski la del woote waat bi xayri sakki keroog la seex am di dénk seex ya ak doomi seex ya ak bokki Mbàkke doom ya njool Makka lislaam moo di toolam bu du jeex ay tooli tool la boo ca bay sab añ du jeex jumaa ji bokk na ci tooli Bamba jëwriñ la won wàcc na ngir yonen ba nan jéema futteeku bayal ko tool bi yawmal xiyaamati nu bokk yool bi maam Ceerno ruuj na ba mu set mu faru ba dees na ko fay yéena am keroog fa barba Cheikh Moustapha al Mbakki dal di baxaw Cheikh yépp futteeku di bay tey taxaw fukk ak juróom yett la bay ci tool bi ci atte mës la yokki am na yool bi fukk ak juróom ñanant yawmal jumuha diggu tabaski woote waat na jamaha bisub keroog la Seexu Amdil Mustafa tàmbule ak tabax bi jaayil Mustafa bisub keroog julli na ñaari rakkaam dellu juleeti ñaari rakkaati ni kaam jàng ways yarfa'u Ibrahimu ba ca mujug laaya ja ña teew yéemu ways yarfa'u Ibrahimul qawaahida minal bayti wa Ismaahilu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim bisub keroog waa Mbàkke ak Mbusoobe ak seex yi yépp a teew ni tuubi ruubi mu jóg taxaw tallal loxoom ñaan yàlla la mu ko ñaan moog baayam ak man jàlla dugg ca biir pax ma taxaw dellooti ñaan jublu ca baay baak turandoo am de dagaan mbooloo ma mépp jublu penku naa amiin mu dellu wal batiku jublooti feneen ba xeble yépp daj mu ñaanal ñépp seren wa jëran seex ya dégg lépp ba màggalee la woo sëriñ Masamba ak Seex Basiiroog Leyti Njaay meetar ba ak masurang ñoo dugandoo ca pax ma ak masurang ñoo dugandoo ca pax ma bisub keroog aljumalaati ni'ma mu dellu toog ca pax ma ñaan boroomam lam ko ñaan boole ca kuy moroomam mbooloo ma dal di dugg fekki Mustafa ñépp di barkeelu bi jaayil Mustafa Cheikh Mustafa moo laaj turel ba layti mu jox ko moo jëkka tabax ca bayti keroog la tàmbulee tabax jumaa ji banam fi jóg ba koog rakam alhaaji bisub keroog bam tàmbulee jumaa ja xar baax yu rëy feeñ na keroog ngir waaja bisub keroog alhaaji Bamba Sambu maa ji woon tey taalibeb Seex Bamba dal di nuyoo Seex Mustafa al Mbakkiyu ba woo ca Makka ak Mustafa al Makkiyu jox ko fa suusi Makkata ak Madina ak doja ak yeneeni mboot ngir diina ak suusi Jidda ak Arafa ki Samsami ak Misra ak suufi jumaa yañ fa ame Seex Mustafa al Mbakkiyu boole lépp sotti ca pax ma dal di suul moo ñépp Seex Masurang moom la sëriñ balaaj ndab mu duy ko ban jox ko keroog mu nangu ngëp na keroog ndab la di ñaan ca suusa lu yàgg doora sotte suuf sa sëriñ Masamba ne ko am nga xar baax ca waxi Seex Bamba jawoon léppay baax waccal bihi daari yakal madina barakatan wal kaabatal masuuna alhaaji Bamba Samb doy na seere ca la sëriñ Tuuba waxoon du meere keroog la tàmbulee tabax jumaa ji banam fi jóg réeroo wala ak alhaaji ku weddi laaj Seex Moodu Lamin Dagana ngir moo ko taarixoon keroog moom dëggu na moo ma ko jox maa sotti woon arabiya ca moomaat tey laa ko way walafiya jaaraama maam jaara ko am jaaraama yaa ko waral sa doom rey karaama ku sopp Amdil Mustafa al Xalifa nani bërët màggal ko naw leem deefa ndax darajaam ak darajay jumaa ji ak darajay doomam yi def alhaaji may nuy ngërëm ci darajay Seex Bamba yawmal xiyaam ngir Mustafa yonen ba
nit ak juróom ñananti fan ciw diggi bisub alarba ca la wootey daggee keroog la tobbi sas ya gaaya dal ko ku ne di xas kuy bëgga booyal ful ko la dale junni ba ca fukki junni téeméeri junni gaaya duñ ko yenni ma wax la tuut ci doomi seex ya doon sasoo am na ca ñoo xam ne fi Tuuba lañ sosoo ñépp mënee su leen a lim ci way wii waaye danaa ci wax lu dëggal lay wii sëriñ ma géy jamaa ma gon ca gaaya mooy doomi seex Adama Géy wilaaya seex Muudu Saar ak Mbakke Saar sëriñ Saar daanañ sa sooy junni ba teg cay angaar seex Mustafa Faal ak rakam ya booba daanañ ko yet téeméeri junni Tuuba seex Fallu Njaay doomi sëriñ Malamin ak rakam luñ ma sa fekke ñoo ca man sëriñ Asan Géy doomi seex ma bëbu ak rakam dañ daa ñara suy naabu seex Moodu Kan doomi sëriñ Moor Warxa junne ki fas la daa joxeek ay sàq seex Moodu Jaw mooy doomi Abdoulaye Jaw sasam wa mas la manki kenn daaw ko jëw seex Mustafa Mbay Kéré wul manki ay junni lay joxe lu am mu fekke seex Mbakke Ndooy doomi sëriñ Mamar Ndooy ay junni lay jébbale sas wa mas la booy seex Moodu Ba Silla amul lu muy sasoo lu masaam jébbal ko am di bam sosoo sëriñ Rijaal Sekk amul lum sakku lu dul ngërëm lu masaam jébbal ko seex Moodu Lamin jann duñ ko janni lu masaam yannu ko dañ koy yenni seex Moodu Xabbaan daana andi junni jébbal ko seex Amdi te duñ ko janni seex Moodu Balla Joor sëriñ Saxiidu daanañ ko yet ay junni mooy fariidu seex Moodu Awa Balla moog rakam ya téeméeri junni lañ sa soo ca at ya seex Moodu Jóob doomi sëriñ Masamba dadaa ñaraasu mas la yenn ba maam Balla Mbakke daana yor seex Amdi ay junni ànd ak misra moo doon fardi seex Faati Takko mas la tekki laxasaay sasam wa deewul booy te fum toog ni ko kaay seex Abdu Jang moom sayxu Balla Faali sasam wa mus la booy da koy laafaale seex Moodu Juuf seex Ceerno Juuf ay junni lañ daa sasoo di te ci xeer di sanni liy doomi seex lépp te daa ñëw Tuuba mënee su leen a lim ca am di booba waaye ku xam seex Mustafa Mbakkiyu xam ni liggéey na faw xanay waliyu ndeem ñi wuy si sakka seexi Mbakke jëruñu feeli maale de wuñ manki seex yëpp dañ daa wuy si tey ay loo jumaa ja carrière ba def ay mbooloo ñey koy bayal ay tooli tool alarba ñëw naa ko yaa di gor sama di larba nit ak juróom ñett ki seen i daaya bokki wula seen sase ñooroy gaaya seex Moodu Saw ba mat la ba seex Amdi lum ma sa bay jox ko moo doon fardi maam Ceerno yónnee na ko junnib ngurdu sikket galeem gaa ko safoon mooy fardi seex Moodu Ndumbeek sayxu Balla Faali seex Ibra Faal ñépp la daala faale moo tax mu ñaan saxaar tabax lu gaar ba gas lu taraawoo ya piket lu aar ba bam la tabax jumaa jalañ gas raay ba dawal saxaar gi ba mu wax si Tuuba ngir lu ko mooy saakoy simon yaag weñ ya duñ mën a ñëw Tuuba mu togg añ ya boobee la dal di fondu mang jumaa ja dal di tabax ngir dara jay sun waaja Ndakaaru ak Luga ba Ndar Jolof Njaay ñépp ko daa dimbali bam defu braay waa Kawlax ak waa Bambuk ak waa Pakacaar seex yëpp daa siyaare am di ko jar seex Góora Sey daana lu yaa saxaar ya ca jamonoy seex am di ànd ak gaaya màggal bisub màggal ya ak jumaa ja téeméeri junni lañu daa yët waaja seex am di Mbàkke ña ko daa siyaara mu ne su ko lim moo di sibtu jaara seex am di Mbàkke la mu dénkoon banque mu ne su ko lim laaj ko gaayi Mbàkke seex am di Mbàkke la mu am ci million mu ne su ko xam mbaa nga laaj seex Masurang seex Mustafa at yim fi def ci xalifa
def na fi loo xam ni moroomam deefa ci diggam ak soodaani wal biidaani ak bokk yeeg waa ngóor we ak nasraani loola mu ne su ko wayaale lépp kon way mat ay junni mbaa mu ëpp ma wax la lam tabax caat ya soga dem nga xam ni moo bali jaroole ak ndam ma wax la lam tabax caat ya soga dem nga xam ni moo bari jaloore ak ndam baabul jamaahati maal majaamihi li xidmatin ala binaayil jaamihi moo bi tey ji wunti sun jumaa ji ba ñëpp tabbi ca di xool alhaaji tey ma xamal leen la mu yor ci buntu batong ya man araf yàlla koy ponte penkook sowook càmmooy ba wàlluk ndeyjoor fu nekk am nay buntu xebla ya di riir fu nekk am nay buntu xebla ya di leer penkook sowook càmmooy ba wàlluk ndeyjoor fu nekk am nay buntu xebla ya di leer lampe électricité yëpp ay takk leer ya gëndoo penkook sowoom ni jàkk ma wax la yaatu ay ba wàllu xebla ga nam toll ci meetar ca wàlluk penku ga ne nañ juróom fukk ci ay meetar la ci seen palang ba jëkk am lu wóor la teg na juróom fukk ci luñ naa centimètre yu teg juróomati waroon nay kilomètre juróom fukk ak ñett ci seen meetar ya ak genn wàll mooy sawom ba der ya sow ba ëpp na ko ñetti meetar ak genn wàll suuf si lee am tiitar la dale sow ba ca penku léppam kem yaatuwaay ba ak guddaay bay appam téeméeri meetar la yu manki ñett yu manki fukki centimètre la net ca seen palang ba jëkkam ca layti ñu yet ko am dil Mustafa lil bayti Cheikh Mustafa moo fandu mag jumaa ji bam weesu xaaj mu dem ba kook alhaaji Cheikh Mustafa tabax lu meer ba mu wër penkook so woo xebla ya def na la ca war Cheikh Mustafa tabax kenuy jumaa ji yane fa baayam mu ba kook alhaaji Cheikh Mustafa Mbakke tabax sentar ya ca jamonoom daana defal meetar ya tabax na bay tambule ay palanteer ca wàllu gànnaar ga mu gedd ay xeer daldi ni meng daldi gedd duniya dem fekki baayam dëddu noon yu bon yaa am na ngërëm fa rilwaanti jil na koy mu wey jinaana keroog la naan lu dàq war gaang naana jigéenu hóoru lay ni ñoo koy teeru ca furusin marfootin lay feeru daru salaam wulida haama wasasi faatoo fa tuuba ca atam dasa sasi aljuma ñetti fan ci aw baraxlu yoor yoor bu teel la Mustafa potoxlu fukk ak juróom ñettay mbirum xalifaam ci at mu fekki Sayxu Bamba ne fa kaam aljuma kat la fi ñëwoon ci duniyaa ceew tam xarit la wan ca fukki fan yaa nee leen sunuy nopp te jox ko ñaan ya am na juróom benn fukkam ci duniyaa duniyaa su doon këru saxoo di yaale xayrul wara waa Makka duñ ko jaale waaye lo yóbbu Ahmadul Makkiyu dellu si yóbbu Ahmadul Mbakkiyu du bàyyi kenn des ci duniyaa yal na nu yàlla féewaleeg yu bon yaa déglul ma wax la mu dénkoon Tuuba bam laata ñibbi fekki baayam Tuuba déglul la am dil Mustafa dénkaane keroog ba muy bëgg a nelaw mooy waane Ahmadu dem ma nekk Tuubaay xasida dayam balaay sotte ba way ko xasida bisub keroog la woolu mboolem Tuuba ak waa këram ak seex ya teewe booba keroog sëriñ Bay Jaxate koy nettali bam nelawee bam yàgg moo ko dogguli gërëm na taalibe yépp sant leen bisub keroog ne déglu leen ma dénk leen daldi ni leen keroog na ngeen góorgóorlu xeebu ma seen yitte te yéen laa wóolu waaye dama bëgg ba tey ngeen xam ni lu baax du doy mukk fa yàlla fam ne ndax jëf ju baax bis boo talee ba tollu ci sukuraat sa jëf ya dañ lay kollu dikk taxaw soppee ku def say soppe
ya nga gënoon a bëgg ñépp sappe la nga gënoon a bëgg lépp wër la ci yépp wet ruuga du xoolut loola bisab keroog doo yëg metiitu sukkuraat bur yàlla day jox sa malaaka ay garaat mu ñëw takkal la ko te ànd ak xooru ridwaan ubbil lay buntu gaayay teeru buruga deerot daldi dem jinaana ca pey xiliina ak ridwaana boo fa jógee buñ lay dugal ci bàmmeel wéetaay wa doo ko yëg sa jëf ya lay mool bur yàlla soppi gaay sa jëf yu baax yaa ñuy de lay wettali ne gaay yu baax yaa mu nakki rek nakiiru yaatal xabru ba mu ne ŋàpp ba ca penkook soow ba yanante xabla yépp ëpp duniyaa ak la nga bëggoon lépp ànd ak ñam yaa dellooti fop sa jëf ju baax janga jëfoon leeral xabru ba mu raw lampi isin nga sax ci wii melo baru yay dekki nga dekki wii siraat sa jëf yaay jekki boo fa bawoo ba dem fa ñuy jéggee siraat ñu saf sa jëf ju baax tëral ko ci siraat ngaaw ca kaw di wey ba dem yawmal xiyaam nit ak jineeg malaaka ñépp ne fa kaam boobale bis moo di fa ñuy negaate sa jëfa lay wetali nañ ëppaate ku fa tawat yàggaay ba ak tàngoor wa ngir jant bañ rësal mu andi góor wa sa jëf la ñuy fab defi taax mu yiir la dox sa digg ak jant bi yàlla muur la ñu dellu fab sa jëf ya def koy toogu nga di ca toog di toogandoog say fuugu ba bis ba ñuy rammu nga dem jinaana ci dëgg dal buur yàlla ak xadnaana nii la ñu leen di def ilal jinaani ku jëfuloon lu baax di wey niiraani hasanallahu minan niiraani yal na nu bokk tabbi fil jinaani ci darajay ki tax nu dëkk Tuuba Tuuba lahum husnul ma'aabi booba kon na ngi naa leen sant naa jaageen jëf santeef na leen na ngeen di yokk seen jëf jëf rek a takku loo jëful duñ la ko fay te kenn du notti loo notul mooy ful di fay ngir yàlla ket kenn ku ne danañu weet mu laaj ko ay jëfam wax ko bani muut keroog dafay defe ni bindul kenn ba dootu tal kenn ku dul moom kenn bisub keroog dootal ku dul sa bopp yal na nu boole ram moom nun ñépp amina amina bi jaahil Mustafa salla alay rabbuna ka Mustafa yal na nu am ngërëm lu ànd ak wér ci dara jaam fun toll sax ca lan war ak jëf yu sell ca gannaaw Seex Amdi ak fan wu gudd banu naa bilhamdi noog bépp taalube bu gis jumaa ji noog sun xalifa bi ñu naa alhaaji te yal na àggalay mébét ci Tuuba ci darajay baayam baak yonen ba salaa wa sallama alayhi lahu bilaali wa saabi wa man walaahu ma wax la dëkk ya fi daa ayayloo ca jamonoy Seex Amdi moo leen doyloo ma wax la dëkk ya fi daa ayayloo ca jamonoy Seex Amdi moo leen doyloo ba mu demee alhaaji wuutu i woote ñépp di ñëw Tuuba te kenn du wuute benn panub gàmmu la jëkka woote keroog di aljuma ni kenn du wuute dëkk ya yépp wuy si Amdi Tuuba mu sant leen ay ñu nangu booba mu ni bisub ajjuma gaayi Tuuba ñooy ay liggéeyab jumaa ja Tuuba Seex Moodu Saw Ba daana moome gaawo tindoo di moome ca di beer jay saawo ayak bisab altine kër Balla Bajaan waa kër ma kumba kebe topp cay rañaan talaata lañ daa aye jébbal keere bisab alarba Mustafa Mbay keere waa maayi landang ñépp ñëw ne landang yendoo la géey ca alxemes ja deferang aljuma waa gédee ko moom ni Tuuba mbusoobe kenn du des ca kër ya booba gaaw ba kellal aye gor yaa ngallo kenn du fa des góor ñaak jigéen di farlu waa cumpu ñooy aye bisub dibeer ja kenn du fa des ñëppay siyaare waaja saam aye ànd ak góoru Daaru Rahmaan
ñu ñëw bisub altine kenn du yalwaan bisub talaata mooy ak maam Balla waa Misra kenn daw fa des ngir yàlla bisub alarba mooy ay ak waa Ndaam loo daanañ siyaara soxna Aminata Lo Mbàkke ak Bawal ca alxames lañ daa ñëw seen lépp doy yendoo liggéey te duñ jëw aljuma waa Kayal di ñëw Madina ànd ak Sëriñ Mbàkke Muhammadina gaaw ba waa Daaru Salaam naa ko salaam aleykumoo yaa Mustafa doona malaam dibir ja waa Daaru Naim ñooy moome dëkkam ba ànd ak doom ja ñëpp réeme altine moo fi doon ayak waa Ngaabu kenn mos la manki am di Mbàkkey baabu moo bi wunti yàlla ak jumaa ji ba réew mi ñëw ba ci ayak alhaaji waa Xuru Mbàkke ay na Seex Mor Talla Faal bisub talaata moo ko daa aya di aal bis bu ñëwaay nag ak gëleem guy bambu la yandi aale jox ko doomi Bamba bisub alarba ja Sëriñ Mbay Jaxate rahimahullahu te bun toraxati waa Kanka alxames jene leen moosa na ñëpp ñëw liggéey Tuuba Siisa waa Cenci aljuma ja dem leen Tuuba liggéey Seexam Nde ko woote booba gaaw ba ya wool ma góoru ngeeraan ñu dikk Tuuba Mbàkke kenn du xaaraan waa Xulle ak waa Ndulo dem leen Tuuba bisub dibeer ja yéena moome booba Sëriñ Asan Géy daana woo waa Gelawul altine ñépp dem ca ay ga di ko wal Cheikh Abdoulaye Jaane bisub talaata moo dik ayam kenn masu ko talaata njaareem ga tudd Buqahatun Mubaaraka alarba lañ daa yala jal njàmme ka Bombaali alxames ja mooy seen ak ay xewar bisub aljuma lii du aw ay Cheikh Muudu Xabbaan daana gaaw ak si Tuuba bisub gaaw di dem di delsi weera ngi nii woo xam ni ñëw nañ Tuuba kenn musu ca manki liggéey ba booba ca jamonoy Seexam di ngir Seex Bamba yal na nu am ngërëm ca moom ak Bamba yal na nu am ngërëm ca moom ak baay ba te yàlla nan am fan wu gudd guddu noog sun xalifa bi ko tey tedd te yàlla nan am fan wu gudd guddu noog sun xalifa bi ka woo tey tedd amina amina bi jaayil Mustafa sala alay rabbuna ka Mustafa baabul fadaili ngëneeli Tuuba li say xifallu lay tay ak booba fatahtu baabal haaji fadlullahi li yadxulal muridu fil ilahi tay ubbina bunti borom jumaa ji murid yi tabbi leen nu yoog alhaaji kenn duutu leen taju na ngeen siyaara borom jumaa ji mooy setub Maam Jaara tey ji ma dellu ca mbirum alhaaji xalifatu saani borom jumaa ji ngeen xam li tax mu féete woo jumaa ji fii sahirin wa baatinin ngir waaji keroog ba muy bëgg a tabax fa Njurbel la tàggu baayam mbër ma dal koy gërbël yaa ayuha sayxun nafiisul murtaja yaa fatihan ma xablu kaana murtaja biatu bunu watiya bil irada lakum likay uhza bi xarqi haada min baadi ma staraytumuhu minni ahdaytuha lakum bi xayri manni faltaqbaluha ya malaasu karama la siltumu baynal baraya halama bi jaahi maxdoomikum mufaddali xayril awaaxiri man wal awwali sala alayhi rabbuna wa sallama wa alihi wa sahbihi wa karrama loolu la alhaaji waxoon Seex Bamba xasida gaa ngi nii ndemaa ngaak day ba jàngal fala taxlamu nafsun laaya ja la ko sëriñ ba tontu am na maxraja doo booti suuf doo yenu suuf su booba tabax ga genn la te mag fat fuuba doo booti suuf doo yenu suuf su booba tabax ga genn la te mag fa tuuba Seex Bamba daldi ni ko dëkkil Tuuba ngir yaay samaw jiw demal fa Tuuba keroog la Seex Faadilu génn njaareem jébbal këram ga baay ba seex ya di ko yéem
keroog la Sayxu Bamba fab lu néeg ya toj lu tabax ba gor lu far garab ya keroog la ñëw Tuuba ba baayam ñibbisi ciw tam xarit ci niti fan ca wam sasi mbir ya mëne su ko xibaar ci way wi ngir bopp ëttunu ko moo def ay wi mbir ya mëne su ko xibaar ci way wi ngir bopp ëttunu ko moo def ay wi keroog la toppi Sayxu Amdil Mustafa keroog la toppi Sayxu Amdil Mustafa lam toppi woon baayam bi jaayil Mustafa keroog la toppi Sayxu Amdil Mustafa nam toppi woon baayam bi jaayil Mustafa keroog la toppi Sayxu Amdil Mustafa nam toppi woon baayam bi jaayil Mustafa salla alayhi bisalaami wa alihi wa sahbihi al-ahlami mësula juyoog moom te duñ warante te lum ko wax mu def ko duñ warante day dem ba Taif dal di góob lu tool ya semb lu saqee di togg bool ya rakk dada sës rëkk ci magam ba kenn du xaj fa seen diggante ngir gërëm magit ne ŋapp yaatu yaatal rakkam bis bu demee mu wuutu foofa am ndam lii tax ba Seex Fallu matub xalifa dambe ne seen yaari ngërëm ba foofa baayam gërëm na ko magam gërëm ko musaf boroom gaawaan na jaayam raw ko moo tax mu mottali mbirum jumaa ji moomat ba motti baarakallal xaaji ma wax la at mam tàmbule ak bis ba di woo ñaam di Mbàkke daa woo Tuuba jëriñu fee limaat dañoo faf yokku ba ñu dikkee ñëpp dañoo faf jokku ba mu ñëwee nuyoo di sàkku ku mu naap la masjidun ussisa mooy sama jawaab Cheikh Modou Diop doomi Sëriñ Masamba moo jëkk a jébbulu keroog ngir Bamba liy doomi Cheikh ñëpp di ñëw di jébbulu Cheikh bu ñëwul say donga faf ñëw jébbulu ñu xam ni mooy xalifatul xadimi moo di xalifay Mustafa may doomi a'uuzu billahi minash shaytaani man jàmme maa fi muslu ñuy seetaani nan laaji ay hediyat alhaaji Seex Fallu Mbàkke kilifa ak jumaa ji nit ak juróom ñett ak solay àllarba moo ko yeyoo dee leen ko yóbbu Tuuba Seex Fallu jëwriñ la ci tooli Bamba ku xeeb sa jëwriñ ba demoo ca tool ya su añ ya sottee danga wuute bool ya ku naaw sa jëwriñ tax nga dem ca tool ya su añ ya teewee danga wéete bool ya jëwriñ la mooy tiba te ndab yay dënale dunyan wa xuran xarnu bi moo darale ku ñëw mu tibbal la ku dikkul fande moo boole Tuuba ak aliya ki ndindi jumaa ji mooy toolab rasulullahi ku ca liggéeyul doo fa añ billahi diine ji mooy diine rasulullahi julli ci jàkkaay ndigalam lillahi moo tax ba Bamba mësta wuute jàkk mësul di maamoom doom ja añ na Makka rasaxtanil hajja ilahi tayya wa sawra wal jiwaara fii ka hayya Bamba ko wax fom tollu moog rasoolu daawuñu tàggoo mooy borom wusoolu moo tax ba sët yi yëpp aj nañ Makka dongom ya añ nañ Makka Makkaay Mbakke su ngeen ma digloo tay ma wax alhaaji bis ba mu tàmbalee tabax jumaa ji gannaaw bu mag ja Mustafa al Mbakiyu wàcce ba fekki Mustafa al Makiyu alhaaji Fadilu atam hasasasi la jëkka woo seex ya fa Tuuba di sase ci niti fan ak benn muy talaata ci weeru tam xarit du maasum ŋaata Sëriñ Basiiru Mbàkke mooy rakam ja ni rëkk-rëkk sës ci moom mat waaja moo jëkke ñëw moog doomi baayam yëpp ak Mbàkke yëpp ànd ak ñëpp Seex Mustafa Faal jiite doomi seex ya ñu wuy seel ji keroog la yuux yaa luy doomi seex ya wuy si wan Seex Mustafa kenn wuutewul bisub keroog du fii du faa keroog la yee salaat mbirum jumaaja feddli teelu bi gëm sun waaja teelu be yëpp dellu xas bisub keroog
del sa soo aat yokku sas ya maga toog ñu naa ko yaay Seex Bamba yaay Seex Amdi yaay xutbu yaay xawsu samaanil fardi loo wax nu def loola juneeki million sab xar nu naat na tax nga ñépp yori boŋ Alaaji Seex Muhammadul Maamuunu moo jëkk andi million du noonu Seex Mustapha Faal daldi andi million Seex Moodu Jóob Masamba it junni yaroŋ boobee ba tey seen sas yu rëy ya booyul ñoog doomi seex yépp te tool ya gooyul fukki fan ak juróom ci weeru gàmmu la soga woote waat fa Tuubaay sàmmu keroog bisub gaawu la dun ko fàtte bisub keroog lañ gasi pax ñuy sotti gaawub keroog la daldi gontu jëm Ndar ngir mbiri antel paranoor naa dër bisub keroog yétaale naa ko aw nag mu may ko Seex Abibu Jang ak ñay mag ba mu ñëwee la daldi yeblu carrière ba mu ñëwee la daldi yable carrière seex yépp daldi dem ba am fa ay weer Seex Mustapha Faal daana gas fa carrière angaari doj wataam yaroñ ko ay weer def na fa kër gu yaa ñu bënn fab teen ci jamonoy Seex Fallu ñi ya wara teen ba mu demee rakam jamat xalifa sëriñ Mamar Taala ko wuutu foofa la mu defal Alaaji Fallu laahi mane su ko bind kalim billaahi ba mu demee rakam ja dellu wuutu matab xalifa sëkk gaaya bootu Seex Abdoulaye Faal yal na yàgga faale Alaaji Fallu laahi gaaya yaale yàlla na yàgga woote yoonu carrière ak magal ak Tuuba di togg ay reer sëriñ Asan Faal ak sëriñ Aliyu Faal yal nan fi bokk yàgg ñooy góori rijaal yal nan fi bokk yàgg ñooy góori rijaal Seex Moodu Juuf Seex Coornu Juuf carrière ba mosuñu ko manqué te ànd ak reer ba Seex Moodu Awa Balla ak waa Daaru duñ manqué carrière mukk ñéppay waaru malim ña Seex Faadilu daawoo Tuuba bam tàmbulee liggéey jumaa ja booba te mosuñoo liggéey jumaa yi Tuuba boole ja Seex Amdi amoon ca booba te mosuñoo liggéey jumaa yi Tuuba boole ña Seex Amdi amoon ca booba Daarul Manaan daana nañu wuy si gaawu ci jamonoy Seex Fallu ñéppay saawo Madina Tuure ñëw bisub dibéer ja di toji xeer di yanu suuf ngir waaja gaayi bulel moo de ki Daaru Rahmaan altine lañ daa aye Tuuba saawaan Daarul Karim ñëw na bisub talaata yendoo liggéey ba ngoon sëriñ bay baata waa ndokku ñëw àllarba ak waa njalaxaar amaana bis buñ daa dajeeg Mbàkke Payaar waa ndokku ñëw àllarba ak waa njalaxaar amaana bis buñ daa dajeeg Mbàkke Payaar waane da ñëw ca alxames fa Tuuba ñépp di kër yi liggéey ni kooba waa ndindi ñëw aljuma ànd ak pël ya ñaayanu bool ya ñaadi dàq nag ya muriti Tuuba Faal di moome gaawu di toji xeer di wër jumaa jay saawo Daarul Xafoor di biir ja mooy seen ak ay Seex Moodu Anta Faali nag la daaray sam-sam bisub altine lañ daa moome gaay luggul talaata lañ daariime ngoobeeg lumbel sayi di ñëw àllarba kenn du fa des muy gor sa sakkaalarba la dale njoobe ba ca kër ma xari njaay caal xemes lañ aye kenn daw fa jaay waa mbul kayal gaaw ba lañ daa moome waa saate moom di beer ja daawuñ luume Seex Yaaba Jóob day yaaba ànd ak gaaya ca jamonoy Seex Amdi jiital nag ya waa duy sangoog waa dagga moome altine bisab liggéey ca doj ya kenn du leen tane cekkeen batay ba dal di ñëw talaata Seex Moodu Faal xonn du leen talaata waa boobi ñëw àllarba wàcci Tuuba Seex Moodu Balla Joor di soññi booba ñu daja faak waa ndilikeeg waa caaween
ak boofel ak yaañ ba ca gaay yaaween mbampana ak waa taw ak waa goowaan bisub talaata lañu daa ñëw saawaan yii dëkk Seex Faadilu moo leen woolu gannaaw ay ak Seex Amdi moom lañ wóolu am na yeneen dëkk yu rëy yuy dëkk ak seeni mbooloo ak seex yuy dëkk Seex Abdurahmaan doomi Seex Balla Coro musula manki ku ko jëw danga loru angaari suufiya yépp moo ko daa roñ ànd ak teelu beem ñu dëkke doñ doñ moo tax mu denc doomi Seyxi Fallu yal na nu bokk am ngërëm tey baylu yal na nu yàlla taa ci seeni barke ci daraja yi Seex Bamba ak waa Mbakke lii maa ngi ko sottee ci mbindum Seex Ceerno Faal moo ko wesar ma way ko Bamba bari aal Seex Ceerno Faal ak Seyxu Ale Samba maam Ceerno moo leen fi defal Seex Bamba Seex Mustafa dem na atum dasa sasi xam naa su doon ñangoor ma ngay dasa sasi Seex Fallu tàmbali atum asa sasi yal nan fi bokk yàgg muy wootey sase Seex Fallu moo tabax xubay jumaa ja gannaaw bu Seex Amdi demee mooy waaja la Bamba wax bi fadli talaaja moo tax mu féete woo kaw jumaa ja minan nabiina wa siddiqiina moo def Ababakar xalifa neena waaye ku dul dégg du xam ay maxna jërul mu gëm ku tàmbuli nar mooy na ma dellu wax leen fi guddaayab xutba ba ndax ngeen yu xoolooti ba diglu xutba ba ma dellu wax leen fi guddaayab xutba ba ndax ngeen yu xoolooti ba diglu xutba ba yu xoolu Muusa ndaama day yu xoolu ndéem bëgg naa jot ca la mbër yey njoolu ndaxte bu nekkee waaju am maqaama mu far ko toñ yéegal ko ci danjaama waaju amul war nay nangoo dagaani ci kudu jeela mbaag mu jëm yalwaani kudul mbërit wara farak langam ga kudul rëbit war koo yoral lonkam ga ku bëgg a jàll ak dex jubóol ak mool ya mbaalu ko may jësig ya ca sayeel ya ku mënta yéegit mën a bés ku daanu saka ku yéeg ba wàcc musta daanu lii moom waxoon naa ko bu yàgga yàgg di ñaan ci waa këram lu tax nu àgg xuba bu mag ñananti fan di altine ci rakki gàmmo lañ ko tàmbulee sone xuba ba lay guddaay ba ak tëmbam ba nekk ca kaw di seere Seyxi Bamba fanweeri meetar la yu mat ni sëkk malaaka yaang ca kaw bu leen ko sikk sayir saak baatin ba leer yay jolli li laar si wal kursi waxtu julli xuba ba mat na ci rakaati gàmmu bisub talaata waaje ñëw di rammu di fukki fan ca weer wa ak juróom ñaar ñu naa ko soo doon xare nooy say jàmbaar keroog la gaaya daal di teg betong ba meetar mosong yëpp di sant Bamba bisub keroog Alhaaji ray na ay nag woo Ceerno Faal mu jox ko gaaya fay mag 100 kilo yaag mbaj ya ànd ak peñ ya léppi jalaañoo wër juma jaag koñ ya Alhaaji Faadiloo tabax sooroor ya guddaay ba jëm kaw asamaaw ak leer ya 40 meetar la yu teg juróom ñaar ñagay joxañ yàlla te naa ko doo ñaar sooroor bu jëkk ba bisub àllarba benn panab Tabaski lañ gas dër ba Alhaaji Fadiloo Seyx Abdul Xaadir ñoo teew keroog léemu ko gaaya xëy dër sooroor bu jëkkam ba ca féete nday joor ñu di ca noddu mat na waxtu yoor yoor rakaati gàmmu ci atum tasa sasi lañ woote Tuuba seex ya dellu fa tase altina jey fanweeri fan ca weer wa te muy bisub njool Makka janta weer ya bisub keroog la gaaya teg tëmbam ba ca kaw ga muy melax di seere Bamba malaaka yaa nga toog ca kaw di sabbaal te ma suñoo ma yàlla nanu baal bal hum ibaadun mukramuuna sarmada wal kullu minhum laysa yaasi samada
seen leer ya jolli ba ca baytil mahmuur jëm aras ak kursi yu gaaya gën a foor fekk na Seex Faadilu dem Ndakaaru ngir toppatoo solay jumaa jay waaru Seex Moodu Jóob Faal daal di wey Ndakaaru xibaar ko lépp mbër ma faf bandaaru ba mu ñëwee am na fa lun waxtaane ngir la mu wuute lam fa doon santaane keroog la fa wataam ba jox Seex Bamba adiyatan ngir la mu wuute bis ba ñenantu fan la ci jumaa dal aaxiri te muy bisub aljuma alhaaje gore keroog la naa dootuma dem bay wuute dara ci Tuuba lu mu tuuti tuuti Seex Mustapha Fall la ko jox mu yor ko ba mu demee Seex Abdu Mbakke war ko bisub keroog la woote dal di jaaju murit bu ñëw Tuuba mu faj say aajo dal di tabax sooroor ba féete gànnaar ñeen fukki meetar la yu teg juróom ñaar altine jey nitti fan ak juróom ñaar ci weeru koor ca Asasin lañ ma xibaar la gaaya tambule tabax sooroor ba mi juróomi weer ñu teg tëmbam ba teew tam xarit ca Asasin dib gaawu la mat juróom benni fanam ñu saawo ma dellu wax limub kenay jumaa ja nam tollu ak yam def gannaaw magam ja ma dellu wax limub kenay jumaa ja nam tollu ak yam def gannaaw magam ja kenn ya sampe ne ca biir jumaa ja ca jamonoy Seex Amdi Mbakke waaja téeméer la wan yu teg juróom benni kenu lu nekk yi tudd yàlla te yenu kenn ya wër ca biti koñ ya te yenu mat nañ ñeneen fukk ak juróom yetti kenu mboolem kenuy jumaa ji léppi téeméer bu teg juróom fukk ak yanant lii ka wóor Seex Mustapha moo leen tabax ca jamonoom jasaaw rabbul aalamiina ay kenoom ba mu demee Alhaaji Fallu Laahi dal di futee ku di liggéey lillaahi tabax na fan weeri kanoom ak yatt moo war xubab Seex Bamba ñang ni satt malaaka yaa nga toog ca kaw di sabbaal ñëw di saara Seexu Bamba di ko baal seen mboole téeméer la ci waaji may xibaar bu teg juróom ñett fukk ak juróom ñaar moo ma ko waxte moom du kuy caaxaane ko weddi lii nga laaj ko nga dem ko laaj ju xaani moo ma ko waxte moom du kuy caaxaane caama Asasin fa kër ju xaani laa yendu bis nu yendu ko waxtaane ren ji ma dellu yónni Mamar Siise mu wax ko lañ fi tabaxaat ci soosi baxaama Asasin caay ak alhaaji bam tambuleeg tey di tabax jumaa ji ca Asasin la dale woon liggéey ba mësula noppalu ba tey ngir baay ba yàlla na àggaleb liggéey ba ilimaan nu di ko maamu mu te buñ nu alamaan waaju nu xaaru léegi yàlla na xaddi yàlla nan fi am téeméeri at mbaa xaddi mbaa xëye dun caa xisaari alxuraan ak darajay xadimi xayril adnaan salaala ilaahu bisalaami ma talaamisati bil maxdoomi wa wahaballahu bihim li Muusa bindal Sëriñ Tuuba te tàggoog boosa amina amina ni leen amina ci daraja yàlla jaag maamuna amina amina ni leen amina ci daraja yàlla jaag maamuna subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bismillahi majuk man sant lillahi sangub jigéen ñi ci dun ya jaaratullahi